yooyu di wax donc def ay déclaration manifestation yu bëri donc léegi ñoom ñu nekk li nga xam ne mooy si nguur gi donc bon ñu gis ni ku gars yi génn si réseaux sociaux yi wax jàpp leen tëj leen ku si mel ni Barthélémy Dias wax ni dañ koy jaay doole donc wax ni bon certains opposants yi wax ni ñoom yaa la main de l'état boo nekk moo nekk si suuf jaay doole bi alors que ñoom ñu ngi woote woon le changement donc est ce que li nga xam ne mooy nekk di xew yëpp jàppal opposition andi pouvoir est ce que nekkul tamit day mujjee que pouvoir seen kaw. Première chose may njëkk a wax mooy dafa teel. dafa teel waaw. Pour un gouvernement qui n'a même pas une année. ok Déjà ñu commencé de la comparer avec un régime boo xamante ne tout le monde s'est battu pour que régime boobu jógee fi dafa teel. Voilà il faut qu'on appelle ça par son nom. ok dafa teel déjà. te en ce qui concerne le problème entre Sonko et Diomaye entre Sonko et Barthélémy Dias, nous pouvons dire que c'est purement politique. Nous pouvons le dire. Voilà. Même si am na ay tëkkuwante comme certains pacifiens le disent. am na tëkkuwante bu dinaa la rey politiquement wala nga rey ma politiquement. Sonko moom moo taxaw mu ne carrément lu mu bëgg pouvoir judiciaire def daf koy def. Donc bu ko neexoon peut-être duñu yegg fii ñu yegg. te n'oublions pas que ne c'est Sonko qui est moom moo taxaw mu ne mu défendre woon Barthé si même situation bi mu nekk nii ak moom. par rapport à Macky Sall. Donc bu ñëwaatee ñoom ñaar dem ba jubóoru waatu ñu indiwaat situation boobu noonu ce sera comme Amala et Kamala benn la ñuy doon. waaw mburu foog ko fëriñ lay doon. surtout que gis nañ le conseil constitutionnel génn dem communiqué ne moom nekkul en mesure pour mun a àtte li nga xam ne mooy la radiation de Barth au niveau de l'Assemblée nationale ba si mbirum mairie bi. mu nekk mbir moo xam te bon jaxase na Sénégalais yi. waaw parce que man moom à chaque fois dem moom loolu bu ma ko déggee dem je me suis dit que ne bon est-ce que Sonko continué wul di si dugal loxoom est-ce que. waaw c'est juste une question. une hypothèse. peut-être mu ngi siy dugal loxoom. parce que en se basant sur ses dires. bu bëggoon mu arrêté na. en se basant sur ses dires li muy wax bu taxawee si nit ñi. bu bëggul woon mu demee nii peut-être du demee nii. te n'oublions pas que ne il n'avait pas le pouvoir lorsqu'il défendait Barthélémy à ce qu'il puisse continuer à être maire de Dakar. donc bu mu demee ba nekk ci pouvoir bi pour Barthélémy continuer du dara si moom. waaw peut-être nag c'est une guerre politique. c'est acceptable c'est dans le milieu de la politique. voilà mais nag la politique politicienne doit être abolie. ñu nekk si état boo xam ne ba tey tamit koo xam ne ki ñu naan Cheikh Omar Diagne mu ngi fii donc si ces 2 points bon mu am benn sortie bu mu def donc bon moom yàgg na di génn sax def ay sorties waaw gars yi naan ak sortie délibérée comme ni ko gars yi di waxee wala si football dañu naan ay sorties yoo xam ne baaxul mu génn wax ni les tirailleurs sénégalais donc sont des traîtres mu daal di utiliser li nga xam ne mooy moo bi daal di salfaañe carrément peut-être ñenn ñi wax ni sa liggéey bi nga xam ne Diomaye def na ko moom yëpp la mujjee këppaat suuf parce que on se rappelle le 1er décembre président commémoration xam ne des 80 ans du massacre de Thiaroye 44 daal di sargal li nga xam ne mooy tirailleurs yi ba Sonko sax defoon ci benn discours bu am solo tax ki nga xam ne mooy Macron daal di reconnaître que ñoom la France ils ont tort te dinañ taxaw pour mën a réparer li nga xam ne amoon na fi et un Cheikh Omar Diagne génn daal di wax ne les tirailleurs sont des traîtres est-ce que nekkul loo xam ne loolu dina doy waar dafa mel ni comme nguur ñoo xam ne ginnaaw si li ñu kii ñu këpp yelwaan. man de damay naan déjà doy na waar. waaw doy na waar trop parce que Cheikh Omar Diagne n'est pas n'importe qui au niveau du gouvernement actuel. parce que il est un ministre conseiller. waaw il est un ministre conseiller donc am na cër bu rëy si li nga xam ne mooy gouvernement bi. donc d'après ces dires on peut dire que ne moom Diomaye bu ko taxawoon bu ko laaj woon le 1er décembre n'aurait pas lieu d'après ces dires. ce qui a organisé Diomaye le 1er décembre bu nekkoon daf leen laaj son ministre conseiller peut-être du am d'après li nga xamante ni moom la sa waay wax parce que dafa ne carrément ñi ay traître lañ donc ce n'est pas quelque chose à saluer de la part de Cheikh Omar Diagne parce que en dehors d'être tirailleurs les hommes qui étaient là-bas sont des êtres humains yoo xamante ni seen i doom ñu ngi ci biir dëkk bi seen doom ñu ngi ci biir dëkk yi donc bu toogee ba tey mu naan ay tirailleurs lañ duñu ay kii ay traître lañ peut-être muy affecté te Cheikh Omar Diagne ñun xamuñu maamam ñun suñuy maam ñu ngi woon ci tirailleurs te moom xamuñu maamam donc bu mu ñëw di saltel fat ay doom ay sëp ñoo xamante ne ay tirailleurs yi lañ ñu ngi woon ñu ngi Sénégal wala ñu ngi dans les pays te métti na leen te ñu ngi koy naqarlu donc geste bi kii def Diomaye def c'est un geste à saluer premier point. Deuxième point mooy que ne aussi on peut comprendre que ne le gouvernement actuel est en train de favoriser la démocratie au sein même du gouvernement ça peut aussi se comprendre sous cet angle parce que bu nekkee Cheikh Omar Diagne bi nga xamante ne il est conseiller
ñeme na wax loolu noonu te dara fekk ko ci peut-être que ñoom nangu nañ ko te Sonko dégg na ko Diomaye dégg na ko nangu nañ exactement daf ko répété daf say attaqué woon na fi kilifa diine yi ñëwaat tey attaqué tirailleurs yi avant ça le màggal avec la délégation mouride bi ñëwoon exactement waaw ñu soxla woon hôtel bi ñu waroon loger dégg nga yooyu noonu yëpp def na ko bi ba tey te ba tey mujjul si moom fenn donc Cheikh Omar Diagne il est un intellectuel il est une personne très intelligente nous l'acceptons mais parler c'est bien mais savoir comment quand et où parler c'est plus important Cheikh Omar Diagne xam na trop waaye xam bu ëpp mun na indi xamadi waaw c'est important mu mel ni